waaw ba tey rek ak bandi ñu ngi ci kawam ndeysaan bandi ñi nekkoon ci point bu am importance di point moo nekkoon lan sa diggante ak lamb li ma doon expliqué donte sax yow bëre woo da nga gisee sa warsak nekku ci lamb ndax da nga blessé na amaana sa warsak bu nekkoon ci moment yi bele doo feeta doo am blessé lépp daal fa nga wekk donc bandi 40 ans gars yi mën nañ xam des fois problème yi ngay am ak yenn zone yi comme li mel ni zone Djilor gis naa wala zone Lok gis naa nga ne dootoo bëre foofu noonu Sëñ Thiaw li nan la fa demee ak lu waral loolu wala lu yàgg am na wala. Non taxul mu yàgg noonu sax xam nga mooy li may wax chaque jour rek nit moom parfois àdduna day am benn moment bu secteur benn secteur neex si yow jamono ñëw secteur boobu neexoon si yow day ñëw neex si keneen. Parce que am saxul tamit mais yow tamit fi ngay naqarle am na feneen fooy neexle comprendre nga muy que tey naqar bi du doon maanaam sa yaafu su bopp du doon sa ñàkk ngëm-ngëm muy que tey da ngay def sa kemtu laay kàttan pour bëre nga def li la war yépp ñëpp xam na ni nga yaa ngi bëre ñëpp xam na ne yow yaa ngi jaay sa laayif mais ab nit taxaw fële ne carrément lii moo war a am te kooku noonu toog noonu wallahi al azim amaana mun naa bañ a yëg coono boobu de mais li si gën a bëri ñoom dañoo war a xam ne ñoom dañoo jàng seen liggéey kon waruñoo am mbër arbit warul am mbër du yoon da ngay gis ay arbit yoo xam ne dañuy am mbër waaw warul feeñ maanaam war mu arum mbër bi mooy maanaam warul feeñ rek waxin la mais képp ko gis àddul même mbër yi di bëri sax dañoo am ay mbër waaw mais boo déggee ma ne warul am mbër maanaam c' est à dire boo dematee ba si biir géew ba foofu amatoo ne kii sama mbër la wala réglement bi rek nga war a dawal voilà réglement bi rek nga war a topp kon nak man boo gisee ma ne dootuma bëri zone loog mais dafa am lu ma fa daloon daaw ak daawaati jeeg defe naa ñetti at yi yëpp mooy loolu quoi. Kon nag chaque saison daal nga am problème. Chaque saison dafa mel ni man maa ngi fàttaliku ba ma jógee lamb sum laa jóge woon su ma jumul fi affaire bi njëkkee dama jóge lamb sum jël lamb jooju final poids lourd ya dem directement Mbassis di bëre foofu ba may bëre foofu maa ngi tas ak ab mbër yàlla ko yàlla yëram ëpp muy ëmbir baasul yàlla ko yàlla yëram xaaree ko àjjana mais xam nga nit ku nekkatul fi moom aajul sax ñuy wax mais dañ doon bëree mu ma doon dóor ay coups xam nga lépp loo gis rek day laaj leeral mu ma doon dóor coups mais maa ngi doon signalé ba waa supporter sax ñu ngi ko doon réclamé mais arbitre bi dafa mel ni moom loolu lijjantewoo ko moom mu ngi xaare pour ma fayu léegi ma signalé ba sonn te xam nga ni mooy li ñuy wax rek dafa am fu ab muñukaay yem ñun bokk ñu si jàmbaar yooyu di muñ yenn muñ yu bëri yi amaana ñu ngi muñ mais jàmbaar yi tax ñu naan muñ ka dëgg bokku ñu ca muñ nañ ba fa muñ yem ñu xam ne lii bon waaw comme affaire góor rek garaawul si laa dooree benn coup mais coup boobu si lañ ma baare te man ñaata coup lañ ma dóor yoo xam ne feeñ ba waa public bi yëpp di ko yóbbu comme c' est à dire man dafa doon xaar man ma dóor rek ñu baare disqualifié ma directement toog naa bañ a génn mais Ndey Fatou moo ñëw wax ak man ak ñeneen ak ñeneen ne ma noo demal lii du dara moo ak lamb ñoo ànd ma muñ ànd ak sama xol xam ne lamb la rek ma ñibbi ma ñëwaat si beneen at bi loolu dafa tombeek at bi di tëj ma ñëwaat si beneen at bi bëri mbam ñëpp xam na nuñ fa demee ñu aj ma foofu aj boo xam ne teguñu ko si yoon mbam mais du waa mbam commission bi la ñu aj ma fa ma ne comme aj nañ ma fa te la ma fa def taxul ñu naan ñuy aj mbër mënuñoo génnee benn leeral bu woon ne lii lañ war a aj mbër te yoon bu ñu war a jaar pour aj mbër jaaru ñu si yoon boobu comme seen yëfu boobu lañ def parce que ñoom fa ñu war a jaar pour aj ma jaar naa fa defe ne ñu ne ma ñëw noonu lii ak lii ak lii mais du lépp lañ war a wax bon nga gis ma ne comme noonu la bàyyi ma dem si beneen zone di bëre foofu du ma ragal ñi bëre si yeneen zone yi mënuñu ma gënuñu ma ay góor lañ comme man kenn ku nekk da ngay ut rek mooy li ma la waxoon rek du affaire mën wërsëg la sama wërsëg bu fa nekkee dama koy jëli mu nekk loo xam ne ma ne kon noonu la comme affaire bi diree na at amaana mun nañ changé kon bàyyi ma dem
ni ma démé di béré fofu encore bassis la encore ma dem béré lamb yo defena boko tapé won légui youtube nga génné ko muy boy maron dama ko béré lo ko ba tan bi jeex ñu génné ma ci lo xamné téguñu ko fé ma defena arbitre bobu dañ ko mujjé won aj xam nga lolou du yoon bay mako waxe sa dama carrément bu len ko aj parce que man budé sama sago lamu doon am ci lamb comme may mako war mako yaqal moy lima la rek man amo ben xoluk ñaan ci nit monsieur mendi boko lajoon mu wax lako ma o waxo ne ko mendi guna manam man ko ko jaru ngeen koy aj amana sa wërsek mo fa nek won rek mais nak benen yoon mu doxale luy yoon benen yoon la doxal luy logique gis nga ñu joggé fofu dem na fi bazar bëre na fi ab mbeur bërek mom ba tan bi jeex ñu rocc ko jox ko victoire da man sama lamb xam nga nit duma gënné point bu amé ben yoon la mësa am té ibou ndjay jof yor moma gënné won point mu nekkon jof yor mais fo dégg né gënné nañ ma point xam na sa ci la man bañak man bëgguma sax maxinil man sama lamb damay ñëw bëre ñu daanu bo bëggé bëre di nga bëre bo bañé bëre di nga bëre man damay ñëw pour bëre moma fi indi pour daan mais du ay maxinil man lool la gëm mais nak ñu xolaat sen arbitre parce que xamné lamb dafa metti nit mënul joggé fu mu joggé waaj ak ay mbokam préparer def déplacement ñew sa biir dëkk ngay am sa mboru bop diko jappalé lool dafa metti waaw dañuy wara baye yoy nonu xamné tamit ñun ñëpp rek njabotu lamb lañu lamb mo njaboté kon waro jël ki acc ci kaw waccé ki ci suuf waro jël ki tek fi waccé ki le feulé ñëpp nga wara bolé kenn ku ci né bo deful luddul yoon ñu tek la ci ax xamna carrément yow ya deful yoon mais nit ki bu prouvé ba nek fu mu nek lamb ji bo nga xamné xam nga nek lamb yi wara daanu bi bu max ni dé nga xol li nga xamné moy yoon nga def ko lamb be mo bëré fé kérok tamit non la démé bëré na fi ab mbeur sa jogo dam ko daan mais arbitre dafa né dafa soufflé mais xam man dégguma soufflé amna droit civil ba arbi ñëwaté soufflé pour combat bi mané ko non pan dam ko daan pour lan ngay soufflé mo né dama soufflé mané ko amal ko kon graw mo seug man amu problème bobu sans ben boy mo joggé ci bagage ñëw buux arbitre né ko yow mi soufflé woko parce ma ngi jakarou lu yow ba problème na fa am mané ko boy mané ko soxla wu mo man problème bo buggé problème man nga toffalé té amana lool makoy wax metti nako da pourtant lamuy casse pour man la mais man ma mu bugul sama nit yaq lamb wala man ma yaq lamb du sama mbax té nek lool lañ may yébé bu may dem man toujours liñ ma yeb moy la dekk ba organiser sonu ci nekul ne yow ben nit yaq wara yaq man motax toujours respect bi lay démé wa famille lool lañ may yébé chaque jour lool lañ def ci man lool la mëna wone wala man dal lool la amone limay lancer ci arbitre ñu xolaat seen entourage xolaat dal liñuy def xamné tamit seen rak lañ dañuy jog sax pour outil buñu waré ñak dañuy ñak té lo xamné ñom duñ ci fekk dara seen souré rak lañ tok buñu waré dal dinañ daan buñu waré daan dinañ daan wa man côté bobu dal lay waxé dal ñu xolaat côté yi dal d'accord légui sa fans yi nga xamné ñom ñoo dëkk lo ñi xaar bandi ci lamb yi est ce que ya ñi xaar un jour nga dem ko baye problème bo japon nga dem bëreul ñoom ndax dem budul arbitre am nga ay fans yo xamanteni bëgg nañ na fay ñëw té fa lañ am opportunité pour sétan la ba mo li mala xam nga man tay Sénégal boy xol mbeur yi ëpp fans ci li simple yi bo ci limé ñett do ma jéggi man wala bo ci limé ñaar do ma jéggi surtout ma log dam fay bëri ay fans zone bobu yëpp dam fay bëri ay fans ñu bëri ñu ngi rek ñu may wax lool na ma no ñëwal mais imagine toi tamit da ngay ñew ngir beul nit xagn la yalla du la xagn nit moy taxaw xagn la lool tamit neexul faal lool neexul nit da ngay ñew ngir beugal say fans fasala sa jom tamit ngir am lo yobale parce que njabot nga baye ginaaw amna jeunesse bu top sa ginaaw ñom ñep dañoo yaakar ci yow ciaka mënu ñu leen defal dara mais lu neew luñ fay jëlé mom lañuy bokk ak ñom mais tamit neexul tamit nga ñew mu leen na fi do fi am dang fi féré sa doole mais da ngay déllu wat zéro lool tamit neexul man motax mané man bala momuma kenn mais man may liggéey sama liggéey may xol lama arranger ma def ko man amul kenn kumay balamé kenn forcé mo won né demal bëlé lok kon sumay bayyi lambu lok kenn waruma sé forcé muy ka tay bayyuma ko ngir nit ñi ñi may supporter dédét dam ko bayyi ngir lan ma ng fay dem mais nima fay lim fay jëlé au contraire du neex lamb buñ ma ajé wallahi alazim daan na nit ñi ñu makoy téré nit ki taxaw na matrema ni ñukoy xol mais lolou yeb amul dara luñ ci def ta pourtant ñi nekkon ci ginaaw ñuy gis lolou yow arbitre bi nekk ci biir yow faalé wa lolou problème bi ak arbitre log lan la xamna ci peut-être duñ la xaj
problème bi la xagn mais ñi lay xagn moy arbitre comme ni ngi koy expliquer problème bi lan la fa la démarré lo leen def lo wala yow lu mu fa démé non non man maangi fatalé ku ben jour ndem ci yalla passa mbare jom mo nekkon président CNG de Fatick mom mo leen jité ñom ñep mo wa département de Foundiou ñep passa mbare jom mo leen jité ba Djilor Mendi mo fa nek monsieur Mendi mo nek sen président dafa amone ben lamb bu amone tiare tombek ma dem passa mbare jom war ma renouveler sama licence ma jox ko licence bi mo bindal ma récépissé tamponé ko ne ma fo dem fenen fudul zone Dakar mais zone Fatick fofu dem mon nañ la bind parce que ñom ñep ma leen jité comme sama tampon dañ ko wara utiliser do xam mom sama signature dañ ko wara nangu mu ne ma way nak da nga yël sa photo borolok nga taf ko ci mo ci photo borolok taf ko ci xéeb lolu ba jël sama carte d'identité téwalé ko ak sama photo licence ak dossier bi nga xamne mom la def pour renouveler ma photo walé ko photo repas sama bara jot ma dem ci lambu je pour bind ñu ne ma duñ ma bind yoon la xam nga du yoon ma taxaw saraxu ba sonu mujjantel bi sax def na lu mo xam mu suma ko def ci lambu tok ci lambu di joy saraxu ba tok ci lambu ji ni di joy mais amuñu ben yermane pour bind ma ta man pourtant dama nekkon sama yoon tay buma la yob buma lay yobone ci yoon dañ leen waron tek loxo ñom parce que man sen récépissé la sama récépissé la yor sen président momako bindal ñew tajal mako kon dañ ko waron accepter mais waruñ ko rejeter comprendre nga mané waaw man mënuma comprendre manam CNG wu logo man pour ñi la jité ñom mëno nangu sen signature pour lan té ñoo ñoma bind récépissé pour lan ñom mënu ñoo nangu récépissé lamb mbam bi malay wax bo contacté wono ak Jackson Ndiaye mo wax la ko Dakar té bo bëggé bind bu la nexé yow mi nga xamné yow do mbeur la mëna jël sama licence yoné la ko nga dem bindul ma au niveau national pourquoi pas au niveau local man jël na sama licence yoné ko ñëma duñ ma bind en tant que ñëma ci biir geew ñëwna ba ci biir geew bi ki ma andal mo té sama licence mom ci jëmba fam mi taxaw ci table ñu ne duñ ko bind en tant que nekk man ma téwa sama loxo sama bop sama licence jox leen ko kon donc xam nga lo logique donc problème bi sa da té lon waaw kon problème bi dem na mais man xawma fan la séné man xawma problème bi fu mu joggé bon nga japp né ñi amna luñ la jappal té yégo ko man lool la japp parce que man bo xolé man doom yaay man awma kenn ku may def li ñaw Sénégal fi du CNG du mbeur ku saña taxaw ne man ma la def lo xamne waruma la ko def amut lancé na def ben mbeur sañu ko ben CNG sañu ko man bañ nak ba man bu mu beure bu ma daane sax mo aw xawma am cion ñu ne man ma daalu dama yeke sama bagage ñibi xamna ki ma daan suba mu na ko daan mbeur la ko man ñaari tank la yor daan mu na yor ñaari tank daan ko yoru ñet tank de té ñun ñëpp dañuy liggéey ar bi sori na dé ñun ñëpp dañ koy dabbu di dem kon jarul ñaaw yag dañ ko fi bayyi dem mais man problème bi man fu mu soxé ko ba fu mu yem la xamut da nga jékki man dama jékki dal gis na ay problème dal mais man comprendre mo voilà tamé ñaak mo ci ay nit nak mais man problème bi la xamul lu mu démé nonu té pourtant tok na ba ñu may sonna dama saga arbitre man duma saga sax man budul lamb mais est-ce que tay yi bugo ko lolou non ñu safara ko sa digënd ak arbitre safara ko na lolou xam nga saway tirisa mo amul gis nga lay wax ci lamagne bokk nak la nek sa xol lamagne mën na jotali li ci xol mais amana tamit mën na baña jotali ci xol gis nga la nek ci xol mu ci xol man lama japp nako ñom lañ japp nañ ko man nekul ne log rek la mëna amé pourtant nak sama carrière lu ci gëna bëri côté log la ko def zone log bobu yëp dama fa daan bëré dëkk yi ma fa jëlul la mu bëri wul parce que lool mom dama koy dëgal parce que amna temps bandi 40 ans gisun nga dans les îles sax problème la donte fi nga dëkk gisun nga bu di bëré ay basul basar tialan ay ñojor wala jonwar lu xawon jafé la mu jid nak gi sax li ma expliquer dem ne nga toga 6 tog 600 bëré wo jid la kon nga xamni log dafa nekkon sa base bon legui jafé yoy commencé tax nga commencé daw fofu wa moy li ma lay wax rek xam nga dañ nan jambar war metti ba ngay daw mais ñun metti taxul ñuy bayyi dedet metti wul de parce que suñuy moromu goor lañ fay tassal te defé na zone buñu gëna dugg moy gëna doon moy gëna 10 zone lo comprend nga famay waxe voilà arrondissement bi ak local bi bokul kon suma demé ba diou choisir fofu nonou kon xam nga né fofu gëna 10
légui nak mais du question lolu moy limay wax rek dafa neex ngay beure ñu jox la sa ak nga beure daan ñu jox la sa victoire nga am sa attaque ñu jox la sa attaque nga def lu jarat def avertissement ju jox la ko mais dafa am lo xamne dafa manki ci digënté bobu ak man ak ñom man waxuma ñepp mais man ak ñom lay wax man duma assurer nit man sama bop lay waxe ak la nga xamne lool la xeex ak ñom mais man luddul jam ak salam yalla miñ ci xamne xeexuma ko ñom musuma door arbitre musuma saga arbitre musuma pogné arbitre bay bu max arbitre wala kon ñom amul dara luñ mo wara wala taxaw lu melni lu ñaaw man amul mo legolima la man gejna fatel ko sama aduna fuma gije am problème ak nit awma jot bobu man jot bu may am tok di mer ma joge fi ma wara mere dem sama yoon dem outil ji leneen luma jeriñ may tok sama xol di tang moma gënal kon duma problème ak kenn awma jot ak kenn man dem liggey ñew daaj la xam tok japp sama jambour man limay def ci village fi rek la ko sa suma demé Dakar damay tok sama roku dem entraînement mais suma ñëw fi duma tok gisso fekko ma sama kër dama ñëw fekk la ngay def interview ma ñëw duggu sen interview voilà fi non la fi mel man awma ak ben doomu adam bu man awma kenn ku may sik man bu may sik sama bop lay sikal awma kenn ku may jox mbon bu ma koy jox sama bop la koy jox barki alcorane karim am musuma tok di xalat nit ki mako gën awma jot bobu sax man awma jot bobu jot bima am moy ko damay tok japp ne lepp luñu wara corriger si man lañ ko wara corriger mais man duma corriger nit pour and ak mom damay defal sama bop ngir and ak nit kon awma dara lumay xol dal di luma wara nit wara xolé lu ñaaw ba dem ko def ko xamne cheikhul ak yow dara lu ñaaw lu jamm ak salam rek kon mbir mi da wara rafet dañu xolaat sen man bu pour sama bërelok do yomb de waxuma la nak du am waxuma la du am bëre la rek mais nak du yomb dina sétat yi may dugg voilà na sétat yi may dugg bu baax d'accord bandi bëggon nañu waxtane lu bëri parce que bandi li gaay wara xam ci yow ñoo bëri fan sey li ñu wara xam ci yow fa bëri wala akhlaam li ñu wara xam ci yow bëri mais xamna dañuy tank rek dañuy tank ñew ci côté nit avec frappe bi bisay awaga ci combat da est ce yaangi dox yeneen combat wala ak ban écrit nga nek actuellement wa actuellement ma nga écrit face waaw di nuyu tamit ñi nga xamne sa écrit bobu la jigewon mu écrit songane gay di fa nuyu ñom bay ma ndjay ñom doomu dangu ñom mam ñaaw di nuyu ñepp bayuma kenn ñom tidiane ñom salagn gay yu maliko bayuma kenn entourage bi yeb écrit bi yeb ma leen nuyu suma limé dina damay yex matal voilà écrit face fe ma duggu nak franchement dam fa duggu rek ngir ay ndigal mais du question mu don écrit bu mag dama am entourage bu nek sama ginaaw ñomay digal may def ñomay wax may def buñ ma téré ma bayyi ci gëna lima ci gëna pousser ma duggu moy Moustapha Gueye mi tok ci télé di wax amu ci kersa mais dafa tok deugal bofam ne dafa bëgg ma ñew écrit sama nit tok ne mëna dem deug na am lu wax yak sa papa histoire am nañ fuñu jaar waaw lool yëpp amna mais xam nga man fekkewuma wax joju mom duma ci sori mais que ma sama papa mok sama papa bëre nañ sama papa fekkewuma ko muy bëre ciaka bëre na mais man fekkewuma ko wala kon fofu duma fa mëna sori luma fa mëna dégg rek netali lay doon te netali bo fekkewul rek dal fay yomb juul muy ka tay man fi may waxe ke moy dem na fa franchement dalal nañ ma dalal bu baax dalal nañ ma dalal bu rafet kenn man gisuma kenn ko xamne won ma ben kanam bu ñaaw donc doomu adama defal na mais man luma fa gis yépp ñom ñep dalal nañ ma ci jamm may contact ak ñom di entraînement ak ñom di kaf di fo di ré ma ngi nuyu ñep ci ko dalé step de fil bi di giri bordeaux ba ci souf bayuma kenn ñom serigne jaay gaay yépp wa di len nuyu ñom ñep bayuma kenn daal waaw d'accord ba melni lolu avantage la ci yow nga dugu nek écrit face parce que écrit face amna qualité moy bu ne donc côté box yang ci yeug parce que après frappe lañ wax yang yeug ci côté box ou bien waaw xam nga lolu écrit do ñew rek gadu lepp yobbu da ngay ñew ñu lay tek ci état ci axe ngay dox ndank di dugu porte par ndank mais lolu ñu ci seytu ndank moy ko ñom père kata job mang koy nuyuwale grand père kata job
mom dafa nek mag bu bax mag bu dal da ngay tok muna amul lu muy tayal ñun mbeuri mom mo ñuy jitu entraînement mom moy ñew tok xam nga du tayal dara buñ defé ben faux pas mo na ni ak ni ak ni ak ni voilà amna ñi box fofu ñom lool manké fa dal ok wa lepp nga fa franchement d'accord wa donc légui bandi lan ngay tejje bala ni lay bay taxata wa limay tejje moy que li nuy wa akhlu lamb yépp di nuy sama grand Jackson Ndiaye mi nga xamné dafa yag sonu ci man sama grand Hassan Mbélé Ngoudj ma ngi ziar ñepp bayuma ñepp sama fans club yi di nuyu sutu wa fami ñom ya musar ya mu katam yi ñom talbe di nuyu ansé gloire yi nga xamne ñoo nekk fami di leen ñaanal yalla gudd fan ak wër gu yaram sutu yow mi nga xamne yaay arfan ma ngi lay ñaanal gudd fan ak wër gu yaram site bi nga xamne moy gandun tv ma ngi ñaan gaay ñu abonné su bu baaxa ba xamne site bo xamne day woné affaireu lamb di woné lepp diko ñaanal dila ñaanal yalla tamit sit bi yalla doon li gën ci yow yalla na doon lo xamne tamit dalay indil njeriñ gu ëmb njeriñ nga dem ba di ci suturlu say njabot yalla nga dem ba am lu gën li sax mais li yalla na yokku ba doon sa télay bop ñepp xam na ci barki alquran man ma lay ñaanal lool dal di ñaanal ñepp jaam wa akhlu lamb ndi sama supporter ak ñu dul sama supporter ñepp ma ngi leen ñaanal jaam session bi ñu dugg sex jamm genn ce sa alhamdullilah rabbil alamin wala way ñal ñep jamm dal to ma ngi faté wal sama grand bay ndjay mo nek resi gina cous mom tamit dafa solo ci man franchement daf may forcé nan ay demal entraînement duggal fi defal le wala moy lol dal tout temps ñu lay jappal wa mu may jappal bu baax baax ñu gis leen mom as entourage bi ngeen fi am ma sha Allah am ngeen qualité yi nga xamantene mom ni sante di am pour nek mbeur kon ken xatal leen pour nek li ngeen bëgg nek wala kon donc lool opportunité la bo xam ci wa dekk bi ñoo leen ko wax def ci hein may leen ko lan ngay tagato ci sérel ak la famille lan ngay tagato ñom ak ses fans yi lay bëgg ama gaay mu ngi ci yomb ak kaas la mota do leen lak sérel mais nak fofu pointe bo non bëgg gaay dépasser niveau bobu dépasser moy lan parce que bandi 40 ans nekul ñun sérel di kessa ñokoy suivre nekul ñun sérel di kessa ñun ñokoy top amana si ñun la soké ko ñun ñoko ñëk top mais li nga xamantene mo woné fang kenn jéxatu ko ñepp si ñew jëriñu sen do asaman jarul bu xonté lolof ñay wax donc olof ñi la xé dañ bëgg ku nekk comprendre parce que képp ku séré rek dégg nga wolof képp ku jolaay dégg nga wolof képp ku soté dégg nga wolof képp ku wolof fi dégg nga wolof acca donc bandi 40 ans muy lu wo fogolé séré simni fogolé séré na mbudam waaw arfa mi wax simna fogolé séré simna ak ñindaem sunna ak gandum simna wasin salum simna fop képp no xana la waxo la séré rek mais simnam xattuma ak ñoo jor bo jon war xattuma ak ñoo jor bo faya ko wasimo leng xattuma log le itam bawi lo bar ñoo baato ku lu xumo sereer tam lu xarefon rek mi he simnam ziyara den xadana den jam leawin adna it fop wax deg mi ho simna den dal ande pok den defu mu defo bi den defon deb den defon debo nga andona mi ho jema to wagim to sak o hala den ñaan la itam ke imbiya refe ka andona manam illu kanal lu ino njegul kon okin ware hubda inten nga daro git ke andona te ni njublo ko te refi njom te ref ka andona te ref arel feke le 14 janvier fek rek jek am te ni njom mais o xef fokati te ma jufa juf nda fan ciet in wo seyto o hal lakas de ba ñaan den am mu ja mo ñaanan dina sey def ande in jege ndabit den in jomar ta nga ba fa den message ref taxu parce qu'il fa ndap dina ref ref cialel den yi kon comme mbaga num be ci ten comme ne lay tanu rek na a pa fa lak il lak na di kere fe ka no lay no choisir na ko din nda wi ne denon nagu ka sa parfois fi nga intervenir commentaire ke nagul la ka olof jegalo hay kaga yi xedana wi ne fop jam dal mi dal tam nu ha jam ma ref rek ak xedan do ga bisi din te wago mat wi ne musiba fa bala xedan te goda den kanan na fa yak xedan do ga goda den fa seytane do ga fiki anon te mojuna in ke mojerna in te dayen na in na barki alquran me ziyara fop dal wasi won leg ata waaw hum du bandi 40 ans ngar fay famin eti di ndefa mam fali machallah nu nga interviewé nu nga imaske depuis fo ñu ref ci duma len bo meke
atale der atale ngar ndok yu souk bu doona salafé famine ndor mbinn famine tetra lañ ngane lañ wax defo yalla yaay ngaru mako yi jégué problème ba lén contana la population famine contana aussi na population dirna contana aussi na population gandul simna fop bégué a fop aussi lazan appelé comme ne koy bituna parce que famine a soxla a soutien surtout LP famine na traversé a wala yaay marqué na traversé en temps dirna yega ané parce que ñu jirna mek rek wala ñu ané rek dafa no obodère ana jab ka pansement mais ané ter jirna to ñu nga atalenté nan na to souk ci souk yo ber waagi do jangi souk rek rok dang rang jirna wala salaté jagan ané ana kiya ka ané na mu jena wiiné trop ni sa sé wiiné wel la en tout temps autorité ke nga randam tém maire fé aussi ané ter yaakar wala téléphone mek o mat ini wé nga den téléphone mat bokko fi nga amné té ñu né sen du waté dara jaganel ña tan fa amné xana ñuf taxna ra simna fo aussi to mbégé a fop to contana it to choxanu ñu dig dajé bo jox lakas inshallah mo numéro lakas fana saati fa lakas fi mbir lakas li a aussi tam parti abonné ké parti partager a parti commenter ay ala abinu mbir ñu amné ñu bëggaté interview el envoyé une contactum envoyé adresse ou eskin mbaxtan fa té ñu an kété rena acha imbege afop ziar afop bo jaf la kasan acha avec bandi 40 ans bege sama ga sa arrister jaf ke ba fa legui ram dara de.